lii mooy àdduna. ngeen man ngeen di xeex Azoura ngeen di xeex ngeen di Diaz ngeen di xeex ngeen di Diop Taif ngeen di xeex ñeneen yeneen influenceurs yi ngeen di xeex ak influenceurs yi ñeneen yeneen xeex ñeneen ak ñeneen man amul problème. bu ngeen yaakaar ne Azoura bu ñu ko joxee passeport mu dem wala nangam filmer oto bi nangam man soxla man su ma bëggoon tukki su ma waa Gàlla ñoo ma yóbbu tukki ñun suñu kër ñun suñu kër ñëpp am nationalité française ñëpp macha allah yàlla xeeb dolli. xamul ku ma xaw téléphone xamul appel fu mu jógewul tey Suisse Londres États-Unis maanaam Espagne France maanaam amul dëkk bu ma xawut tey Sénégal amul dëkk bu ma xawut waxuma laa nag waa diaspora bi. Azoura waxal lan laay wax bi ngeen doon saagu suma ndey yéen ñenn ñi bu doon saagu suma ndey seetaan dañ doon saagu suma ndey yéen patriote dañ doon saagu suma ndey parce que damaa génnee oto Diomaye bi ñu ko jox mooy son excellence ma ne li won pour ngeen pour suñu xol yi féex mais ku nekk di ma woo di ma saaga ndey tey kii filmé na xoolal moom filmé oto dafa filmé oto filmé son excellence filmé première dame filmé ak beneen ancien président Cheikh Mbacké Gadiaga bi nga xam ne maanaam moo doon saaga Ousmane Sonko ci plateau yi pourtant tey mu ngi jege Diomaye bi te ñun ñi nga xam ne maanaam bu fekkoon toqal ci biir Pastef def nañ ko tuuti muy pepp karaw nii def nañ ko ci lii def nañ ko biir Pastef yéen ñee taxaw du ñett di ñu ŋàññi naan leen pousse leen fii naan jege ñun ngeen di xeex ñun ngeen di xeex man xeexu leen ma de barki alxuraan man xeexu leen ma Ousmane Sonko jërëjëf ay gor musuma la jege ngeen ma puusal fii musuma la jege ngeen ma doxaleen nii musuma la jege ngeen ma bul ma topp saa yoo génnee boo ma gisul sax même ba say garde corps dañ naan Azoura foo ne gan gaa ngi départ tey doom neex na ndayam ñaaxal la du ma ko wax tous dafa dagg billet dem filmer ko am accès moo xam dañ ko jox carte ou pas moo xam jox carte ou pas mais tey ñu doon saaga Sonko ak ñu doon xas Diomaye ci plateau yi tey ñoo jege tey son excellence parce que naafeq moo bëri ci biir nit ñi léegi parce que naafeq mu ngi law ci biir Pastef naafeq mu ngi law ci biir Pastef parce que dafa am seetal ñoo xam dañoo naafeq ba ngay filmé keroog oto bi lu nekk wax ngeen ma ko Assane da nga xamadi bul filmé lii kii lii wóorul waaw pour les raisons de sécurité waaw man les raisons de sécurité kii son excellence nekk hôtel Azalite gendarmerie ñetti pick-up gendarmerie garé ñu wër waa gendarmerie wër ko waaye GIGN wër ko pour nga dem ci couloiram sax day métti ku nekk di ma oo di ma saaga ndey waa diaspora bi ñeen ñi d'entre vous ngeen may oo di ma xas tey j'ai eu raison man da ngeen may xeex mais benn tale yóbbu leen ko bu demee au moins moom mu sinap wala mu vidéo ni déedéet du ngeen ko def de nanga ko noonu bu ñu ko yóbbee daf ñuy nangam déedéet te pourtant tey ñi nga xam ne man tey ñoo sonn si combat bi tey jii nii bu ñu doon jage tey son excellence ngeen saaga seen ndey ñoom ngeen di xeex tey te ñi nga xam ne maanaam ñoo sonnoon démb ñun ngeen di xeex ñun ndax lan bañ ñu jage bañ ñu ñun waxuñu kenn bu vidéo kenn moomu ko mais ngeen doon suñ cër doon suñ gëdd respecté ñu loolu mooy dëgg di nga say nit yi démb yi di nga boole doon xeexal pour nga falu da nga leen respecté nañ dem tey laa wax vendredi barki alxuraan kan bët du ko sëbe parti bii bët du ko sëbe xamul tax wax leen loolu parce que dafa bëri ay naafeq yoo xam ne maanaam pour ñu wax dëgg mooy problème bi waaye gàcca ngaalaama man musuma ànd ak Ousmane Sonko mu ne ma pusal fii musuma ànd ak laa la wax maanaam Sonko mu génn dem feneen premier mu ne ma bul ma topp musuma def vidéo mu ne bul ma vidéo ti waaye tey neex na bu ñu ñëpp ñëw non nañ écarté Azoura nañ écarté Ben Talib nañ écarté Diaz nañ écarté Diop Taif nañ écarté Lamine Darou nañ attaqué Ndiaye Touba nañ attaqué maanaam Mouna nañ attaqué nañ écarté ñoom Mame Diarra nañ attaqué ñeneen tant d'autres ku nekk jël téléphone di ma oo téléphone naan non Azoura waxal si ñaaxal loolu lu ma siy wax dara tous laa dul wax kooku ñu da ngeen ñu soxore ñun ñi nga xam ne maanaam ne noon ci parti bi démb doon tey depuis 2015 ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko ànd ak Diomaye son excellence di ko xeexal ñun mun lañ ñu utal accès ñun pour ñu dem jege wala di def leneen duñ ci def dara man tey maa ngi woon Touba ma nekk suma moromu détenu politique yi ñu leen di sargal moo ma gënoon fukki junne may wax ay détails
naaféq moo baaxul di nga xol bu naaféq doo gudd fan xol bu naaféq doo gudd fan lu leen laa leen tegal nii man maa ko ma yar man ay maga ma yar man su ma maam moo ma yar man li may am maa ngi koy am man xool li may am maa ngi koy am du ma si oo kenn naan ko lii laa bëgg ak lii laa mu ko mu xam ne ku ma war a woo man suma papa laay woo muy Ousmane Sonko moom mais kenn ku ma war a waxal Sonko laay wax man fu Sonko dem tey balaa jënt bay fee ma fekk ko fa man Sonko suma bakkan bi laa ko jox Assane waxal lu tax muy jege kii façon jigéen bu nekk woon na ma façon nit ku nekk woon na suma télé woon na ma tey suma téléphone bi Assane lu tax muy filmer oto bi lu tax muy filmer yéen daal du ngeen arrêté kii arrêté leen ñàkk lañ loo lu ma si arrêté arrêté wu ma du man maa war a def loolu parce que bi ngeen di bàyyi diw muy saaga Ousmane Sonko dem ci plateau yi tey moo taxaw ànd ak Diomaye di ko di fon loxo mi am accès nag te kenn wax ko dara le protocole a vu tout parce que le consulat mooy organisé parce que bu nekk consulat mooy organisé ñi ne si consulat amul kenn ku ci changé ngeen bëgg ne man ma ci wax xale bu ndaw tuuti xale bu owul amul kilifa bu ma owul barki alquranu karim non azuraaw am nga dëgg suñu kaw non du question dëgg li ma doon def dama ko def avec plaisir parce que ànd naa ay nit ñu gagné du man rek mais am na ay tant d'autres personnes yu bëggoon def loolu ma ne xaaral ma génne oto bi filmer ko pour wan leen pour seen pour image bi rafet seen bët yi mais da ngeen saaku suma nday da ngeen saaku suma baay naan non bu naan ku nekk na dem waaw tey jii de panel yi foo dugg mu ngi xar foo dugg mu ngi xar non lii du yoon barke alxuraan man da ngeen ma doon xeex man di ma saaga ndey certains d'entre vous ñu nekk ci certains d'entre vous laa la wax dañu ma doon woo di ma saaga ndey ñoo xam ne dañoo jege ñoo xam ne maanaam dañoo ne si biir parti bi di ma woo di ma amul lu ñu ma waxul kii nañ ko écarté yenn booy yi nekk bi parce que amul lu ñu ma waxul di ma attaqué man faale wu ma leen de barke alxuraan barke lësi xofu ma leen sax bu ngeen gis moom suma bët yi ba du ragal la ngeen wax ma ko bu ngeen gis suma bët yi bu du ragal wala bu du naa fekk rek yéen ngeen wax ma ko quoi musuma ànd ak Ousmane Sonko mënuma bul ma filmer musuma ànd ak son excellence oto mën a bul ma filmer musul xam mais dafa am ñoo xam ne maanaam dañuy bëgg a écarter loolu lan moo tax yóbbu leen benn tali lan moo tax yóbbu leen jàllo mais man bu ngeen ma yóbbu parce que da ngeen may xeex mais ngeen yóbbu jàllo wala ngeen yóbbu benn tali mais da ngeen préféré xeex ñun ñooñu ñëpp ah xeex ko de pour keneen jëriñoo ko nañ ko na ko keneen jëriñoo bu na ko lekk na lekk wër sa gëm où est le problème ñun da ngeen ñu xeex bala ñu toog suñu kuul suñu ruq kuul suñu kuul ñu lem suñu ngeen ba mu noonu ñu toog si jàmm waaw man kenn mënu tax ma may naan ma laa joo yéen non du ngeen yéen fu ni nii man dama leen xam ne ak ma leen xam leen ma lay jàngal léegi su ma xëyee page laay tëj yi di leen liir benn par benn mu si wax parce que man da ngeen yaakaar man ngeen ne xeexu leen ma mais bu fekkee benn fan la sax man def naa ko bu fekkee benn fan la am naa lu mu apporter bi passif bu fekkee benn fan la am na lu mu apporter passif mais tey man ngeen di xeex man